dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bare yitteel yéenekaay ci samedi tey jii ñaar fukki fan ak benn weeru décembre atum 2024 critique xëy ci déclaration de politique générale bi premier ministre Ousmane Sonko war a def àjjuma bii ñu dëkmal yéenekaay bi ne gannaaw ba mu fale président Bassirou Diomaye Faye ci premier tour bi jox Pastef majorité bu yaatu ca assemblée nationale Ousmane Sonko askan wi koy xaar ci déclaration de politique générale bi mu war a def doonte yéenekaay bi ne boobaleb DPG ay yéene dong lañu cay fësal waaye bari na ci askan wi ñoo xam ne am nañu yaakaar ne Ousmane Sonko waxee ba nuppi daanu gindeeku ci fi nu bëgg a jëme réew mi diggante réewum Sénégal ak Gambie Le Soleil ne gën naa dëgër yéenekaay bi ne am nañu it départ bu bees ndax premier ministre Ousmane Sonko démb la jeexal visite de travail ba mu doon amal ca moomale réew daje naag njiital Gambie ba ñu waxtaan ci lépp luy gàllankoor lu am ci diggante réew yooyu mu jëm ci wàllu dem ak dikk rawatina yéenekaay bi ne lépp lu cay barrière yëkkati nañ ko lépp lu cay rëq-rëq it saafara nañ ko journal bi rafetlu it liggéey bi am solo bi secrétariat permanent bi def ci xeexum trafic de bois maanaam bant bi ñuy dagg di ko yóbbu waaye état bi fi mu bëgg a yóbbu Sénégal ci wàllu décentralisation xamagu ko ndax day làmbatu l'état se cherche la booba lépp journal wax ci xëtam gu njëkk ci xët gu njëkku réew mi quotidien ñu ñuy xabaar ne ministère de l'intérieur budget mi yokk na ba yegg ci lool yéeni cabinet ngir 2025 nattal nañ ko ñaar téeméer ak ñeenti milliards 204,4 milliards journal bi ne téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti milliards yëpp sécurité publique lañu ko jagleel le point ne Jean Baptiste Tine kay daa sécuriser publiquement budget ndax assemblée nationale da ko adopté ci majorité député yépp ci ànd le Dakar waa di laaj ndax boobale budget bu yokk ci juróom-ñaari milliards doy na ngir xeex corruption ak ñàkkum kaaraange gi ci réew mi fi ak ñuy am tontu li Vox Populi dinu xabaar ne Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté moom daa bëgg ñu attewaat ko yéenekaay bi ne gannaaw fukki weer ak juróom-ñett yu mu xaar ñu attewaat mbiram mooma soññiwaat na procureur général mu cour d'appel avocat maître Bassirou Baldé ne Ndeye Khady Ndiaye bëggatul fu mu toog di xalaat booba lépp condamnation bu ne ci ndoddam ndax moom loi d'amnistie bi soxalu ko kon li mu bëgg mooy ñu atte mbir mi ci cour d'appel yoon wax la cay dëgg mbir ma féete boor doomu Sénégal yi ne bitim réew ak fu nu mën a féete Ousmane Sonko xamle na ca kanamu sénégalais yi ca Gambie démb mu ne danañu def kéemtalaay kàttan ba seen prise en charge gën a ñoŋ maanaam état dana leen gën a bàyyi xel gën leen yi toppatoo yéenekaay bi ne loolaay projet pouvoir bi ngir sénégalais yu diaspora yi Ousmane Sonko démb la ko xamle ca Gambie ga mu demoon ci kanamu doomu Sénégal yam fa fekk mu ne loola ngir mu antu président Bassirou Diomaye Faye dana dajale mboole mu ambassadeur bu Sénégal bu ne ca bitim réew ñu tëggaat politique étrangère bu Sénégal gën a taxawu doomu Sénégal yene ca bitim réew Karim Wade moom lan lay togg ca bitim réew ga mu ne source amoo samp bi lépp laaj ci xëtam gu njëkk yëgalee ñu noona ne Karim Wade ma nga Versailles dem na fa fan yi nu weesu yéenekaay bi ne guléet la na Karim Wade ban ko exilé 2016 ba tey muy teg tànk ca France journal ba ne ñépp nag li ñuy laaj fi mu ne mooy ana lan moo ko yóbbu Versailles ca way juróom bu góor ba Abdoulaye Wade ana lan la ñuy waxtaanee journal bi joxoñ ne it mooma lépp ndaje diggante Karim ak Abdoulaye Wade mi ngi am ay fan gannaaw bi Karim Wade mii dajeek président Bassirou Diomaye Faye ca Doha waxtu woowa l'Observateur ak lii quotidien dinu xibaar ne Abdoulaye Diouf Sarr moom tàqalikoo naak Macky Sall ca journalu groupe Futurs Médias bi moom ministre de la santé ba woon muy waxi dëggam ne génnam APR du loo xam ne lu mu yàkkamti la waaye it du lu mu def ci mer nee na it Macky Sall xaritam lay wéy di doon waaye nag seen ànd ci wàllu politique moom fii lay yem Abdoulaye Diouf Sarr wax ci Sénégal ak ni muy doxee ne juwaat léegi ci institution yeeg seeni sañ-sañ bu wéyee réew mi génnut ci kaw mën na caa soobu heure bu ne mu jeexal ci setal deram ne amul benn rapport bu Cour des comptes wala leneen bu ko jàpp ci yorin wu bon mbaa luubal alalu askan wi l'indépendant moom naan ñu état alal jim soxla ngir stratégie quinquennale SND 2025-2029 mi ngi toll ci 18 500 milliards journal ba ne nguuru président Bassirou Diomaye Faye moom lay wut ngir doxal projet bi ci juróomi at yi ñu dëkmal yéenekaay bi ne moo tax Diomaye ak Sonko sumb nañu ay coppite jëm ci wàllu budget bi wàllu fiscalité wàllu foncier ak yeneen foncier booba di suuf sañ bëgg a lijjanti tax liggéey yu bari taxaw tribune ne mi ngi wéy di jur jafe-jafe ngir secteur BTP bi waral ñooña di sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko mu sàkki pexe ba liggéey ya dooraat ndax ñu baree bari ñu cay yëngu ay boromi kër lañ te fi mu ne sonn nan ba yegg ci lool enquête ni ñi sonn dëgg kay te jaaxle mooy ñi yeewoo diggante Bargny ak Saly yéenekaay bi ne érosion côtière a ko waral maanaam géej giy lekk suuf si yéenekaay bi lim jafe-jafe yi askan wi yeewoo ca yooye gox nekke ak tiitaange gi mu leen jural Walf Quotidien moom mi ngi ci njariñ li fëgg jaay bi jural ñi ci yëngu yéenekaay bi ne nekk xaalis bu bare cay ruuse ndax conteneuru 40 pieds mën naa indil borom juróom fukki million journal bi it dikk ci réseaux sociaux yeeg tey ni mu yombalee njaayum fëgg jaay booba dellu si it ci ki ko door di Tamsir Mboup maître Ngagne Demba Touré moom libération ne mer ba futu la def dóor ci taabal ji audit financier bi mu ne danañu ko def ci société
société minière yi yéenekaay bi ne wone na lu bari ndax Sénégal amul benn conseil d'administration bu mu doon toog yéenekaay bi ne fukki société minière ak ñeent yi fi ne fukk ak benn yépp tegu nañu ci yoon yéenekaay bi ne Grande Côte Opération Dangote ak industrie chimique du Sénégal ñooy def résistance journal bi ne société yooye yépp mennum Sabodala ak Grande Côte ñoo ca doon joxe dividende maanaam di am lu ñuy compal état bu Sénégal di ko jox atum 2022 yéenekaay bi ne Somiva produire na 600 000 tonnes phosphate ba nuppi bëgg a jox Somi seen juróom-ñett fukki millions kepp journal bi ne yii ak yeneen la maître Ngagne Demba Touré bëgg mu jeex moo waral mu sumb audit financier booba lu ñutu yooyele société xam dëgg la ñuy am ak lañu war a jox état bu Sénégal booba lépp état l'info ne napp gi la bëgg a dooleel waral ñu yokk budget ministère de la pêche journal bi ne budget bi jóge na ci 36,72 millions jëm ci 40,3 milliards maanaam téeméer boo jël am na yokkute gu tolloog juróom-ñeent Le Quotidien moom dinu xabaar ne wàllum recherche scientifique ak technique téeméer boo jël juróom-ñetti fukki diplômé école doctorat ba yépp ay góor lañu yéenekaay bi ne bu yeesee niveau booba nag jigéen ñaa fa gën a teew waral journal bi ne mooma lépp recherche yëfi góor ñi la ci Sénégal ndax ñoo ca gën a am taxawaay Barthélémy Dias moom mbaa du tànki Khalifa Sall la nar a jaar mbaa du fa Khalifa mujjee foofa la jëmit Direct News a samp bi leew laaj ne Barthélémy Dias ndiki Khalifa Sall ñàkk na mandat député ñàkk it mairie bu Dakar ni mu dalee woon Khalifa Sall diggante 2018 ak 2019 yéenekaay bi ne tey nag laaj bi samp mooy ndax Barthélémy Dias am na moyen politique gu jàkkaarloog nguuru Pastef gi xeex ak ñoom ba génn ci lii mu ne ñun ñu taxaw ca loola tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine incha allah. AGT News.